ndeysaan dama ko yërëm ñu dama daa nan nga koy lekkee bëgg a dem concert ni kii xool ko dina dee rek mais nee naa ko il faut faire de sport boo koy def doo sonn mais xool ko muy nooyi ni xoolal nooyi bi mais ñaan est-ce que kar jaagul le plus grand snapper un homme à terre un élément à terre kii tee ma ko bu ma ko yëgul ba du fi fanaan bu fi fanaanee de warate concert bi day yeewu rek xaru ay kii est-ce que booy boobu jàpp ko ci gàllaaj booy maalaw kii dañ ko xaar ma yee ko dimbali kii dañ koo sëf xaar ma yee ko dimbali soxoruma nag soxoruma sinon bu ratee bés bi rek dina xaru kii mi ngi nooyi de kii baax xoolal nooyi bi ñaam yi est-ce que kar jaagul ñaa soxoruma jóga concert bi heure bi jot na yaa ngi rate ñëwal ñu dem concert bi heure bi jot na jógañ dem jógal yaa ngi saqat de ak ñeme bés beroom bés bu rëy bi jógal ñaaw yow mii est-ce que safuñu la waaw mais mon ami foo jógee nii ñaa da ngay geer yi de yaa ngi mel ni ku yor ay bomb de yaa ngi mel ni ku yor ay bomb de ah non mi ngi mel ni ku yor ay bomb de man moo ma jaaxal xarañ baa di nga dox boo takkee lii la xëccal ma xool lii baa do ay bomb yaa ngi mel ni terroriste de tey sa kal lan na américain yow jël ci pièce dama koy delloo nii quoi yaa ngi mel ni agent GIGN de Yewwi Askan Wi non mais ñaaxarañ yaa ngi mel ni ku gàccu ay bomb de ah tey GIGN nga ne de élément GIGN GIGN